Peuzzi commencé na sangu fajar nag. ah waxuma dara de mais sa ex boobu noonu doo ma ko may. baa duma ko jël ngay fiir. ah kon baax na na la leer na say tànk laay tibb. ah la def. ah bon dama laa saaga. kon de bàyyiwuma ci xel. non bàyyiwuma ci xel kay. ah wala lum la wax ni damay jël sa ex yi moo tax. dama xool kay tàngul. Peuzzi jarul sax ma leen laaj léegi garaawul mais yow lan moo tax nga bare si booy bi. ak lan. suus nga wax de. xanaa moom daa mën suus. ak lan moo taxaat nga takk booy bi. Samba yàqu na nag. mais avant loolu moom lan la defaral. waxal waay. mais léegi nag loo koy conseillé. baa doo ko mës a takkal ñaareel rek. wuy ma Peuzzi buñ la nee sa jabar ji foo ko def. Samba wuy ma li ma lay wax ni bu ko wax kenn dégg nga doo may ma aye ah. yërëm naa la nag jàpp ci rek. waa léegi benn jour kase benn. nangu nga. ajul loolu nag ajul loolu. billaay nag mais booy sama xel ñaaw na de. sa xel warul ñaaw noonu. yow xanaa du démb rek nga takk jabar looy siisu nii. foo nga ba takk jabar rek. li kay xamatuma sax nu mu tudd. man nga xam ne boobu ba léegi maa ngi jëm te mënaguma takk. mais non Samba nax nga ñu nag. mais wax ma nan nga def ba takk booy bi. dégg nga li ma la wax nag. waa léegi mën naa laa laaj benn affaire. ñu dem. premier jour bi noo ko dundee. comme bépp góor. di googu est-ce que nelaw nga. parfois ma nelaw.